ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Yena man ci gaañe yena jiite tool yi yena man ci gaañe
man am naa seen dara man noo ko mën vidéo la xaalis Cheikh xaalis Diop Cheikh waaw ñu ngi nii si jëriñu xombal bi Cheikh Gadiaga Cheikh Diougal Cheikh waaw Cheikh tey ñu ngi nii si Xelkom defe naa ne ñu ngi dem si li nga xam ne mooy si Diop si li nga xam ne mooy dex bi ay année ngi nii ñu koy teewee mais année si dafa ala doon Cheikh sa gis-gis lan la. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare vraiment di leen jox seen wàccuwaay bu baax di am kontaan ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek am sax ndax fii boo xoolee man rek maa fi daan ñëw man dong ci ndox yow daaw man ak kenn daaw ma ñëw indi sa place ren macha allah ren juróomi oto jigéen xombal ñëw sant ñëpp nag jigéen xombal ñëpp wóor na Serigne Sall man maa kontaan sax parce que ñëpp bàyyi na si ñëw bu commencé diaspora bi bu nekk xombal ñu lay ñaanal lépp loo xam ne bëgg ko rek wala même lu rek day lay ñaanal fu mu yóbbu sa wala yóbbu sa mën dem bi ñu bari ay ñu koy ñaanal ñëpp sax maanaam sax ñëpp xanaa di am waaw danay gis li nga xam ne mooy Sëñ Fall ñoo bokk nga si Djigo Xombal ànd si délégation bi tey nii liggéey bi ñu jàppoon defe naa tey liggéey bi Baye Fall foofu di sant Serigne Touba rek ñun ñëpp Serigne Touba ko waral quoi loolu tax ñu ginnaaw daal kanam quoi waaw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba parce que lii yëpp quoi woote ay nit ñëw defal lancement Serigne Touba ko waral kon moom ñoo ngi sant Serigne Touba wér-wér di ñaan yàlla bu déwénee ñu indi bis bi sax ak Serigne Touba waaw di ñaan tawfeex ak jàmm ak xéwal rek Bye.
mën ci góor ñi lul Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a jiite góor ñi yéen a mën ci tool ya yéen Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a mën ci tool yi yéen a jiite gaañe man Seex Ibra Faal borom géej gi leer yi ki leen mën ci góor ñi ki leen jiite gaañe yéen Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a mën ci tool yi yéen a mën ci gaañe yéen a jiite tool yi yéen a mën ci gaañe yéen a jiite tool yi yéen a mën ci waar yéen a jiite tool yi yéen a mën ci góor ñi yéen a jiite tool yi yéen a mën ci waar maam Seex Ibra Faal ki lay bàyyi góor ñi yéen a mën ci góor ñi yéen a mën ci waar maami Seex Jëmba Faal ki lay maami góor ñi yéen a mën ci góor ñi yéen a mën ci waar yéen Baay Faal yéen a mën ci góor ñi yéen a jiite tool yi yéen a mën ci góor ñi yéen Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a jiite tool yi yéen a mën ci góor ñi yéen Baay Faal yéen a mën ci góor ñi yéen a jiite tool yi yéen a mën ci góor ñi yéen Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a jiite tool yi yéen a mën ci gaañ laa yeexul Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a jiite gaañ yéen a mën ci tool ya yéen Baay Faal yéen a mën ci tool yéen a jiite tool yi yéen a mën ci góor ñi Seex Ibra Faal borom déggi lee Baay Sërif Asan Faal borom kaw sorong yéen Baay Faal yéen a mën ci waar yéen a ngir ci tool yi yéen a jiite gaañ bu ñu demee bayomal xiyaamoo birama laam loonu fa mayul